mbokku site internet Buzz Sénégal Actu li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy doo rek ñàkku bakkan Serigne Fallou Ndiaye mi amoon juróomi at nag enquête ba ngay wéyandi ba tey rek bu ñu sukkandikoo nag ci yooyu lee biir daal dina ci laxasu bu baax a baax mystère boo xamante ne rek kenn xamul fu mu jugee ginnaaw une semaine yi nga xamante ne nag kii di Fallou Ndiaye nag ñàkkoon na bakkanam biñ ci ubbee na ab enquête boobule enquête ma ngay wéyandi nag di yaatu ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci résultat yi nga xamante ne nag moom lañ daal di analyser nag mbir mu nu mel nag jàpp nañ ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy ay coupable bu ñu sukkandikoo ci suñu natangay observateur ñu bëri ci membre famille bu xale bu góor bi rek ñoom daal di laalee ci mbir mi nu mel ginnaaw bu ñu enquêté ki nga xamante ne moom mooy papaam nag di wurootu turu Pape Ndiaye ak ay rakkam ak ñenn ñi nga xamante ne rek ñoom la enquêteur yi daal di ciblé waat nag mooy nekk kuy wax Ami Ndiaye nekk première femme bi nga xamante ne nag moom moo daal di divorcé ak kii di Pape Ndiaye wante nag nekk tamit yaay ki nga xamante ne nag moom mooy taaw di Bamba Ndiaye ak beneen ñaareelam bi nag di woo ci turu Seynabou Sarr moom itamit ak ki nga xamante ne nag moom mooy doomam bi di Ahmed toll ci juróom-ñaari at ak ku ñuy wax Fallou mi nga xamante ne rek moom mi nga xamante ne nag nogay mi mooy yaayam ba tey rek ginnaaw ñaari at yoo xamante ne rek daal di woon nañoo def boobu ñoom ñëpp toog nañ déglu leen ñoom ñëpp ñu toll ci ñaari at ginnaaw nag audition bi nga xamante ne nag def nañ leen résultat yi nag la mu daal di wane rek test ADN bi nag moo di ne lu louche daal moo laxasu ci boobu lee génn ko àdduna Serigne Fallou Ndiaye atam toll ci juróomi at ginnaaw bu ñu jàppee ne rek dañ ko daal di jamate paaka ci doq ba noppi rek daal di koy aj ci kaw teraasu kër gi fi nga xamante ne moom mooy ca géej waaye ci koñ bu ñu naan Sam Notaire ba tey rek premier enquête bi nag la mu daal di xam ne rek mooy xale bu góor bi nag donte ñi waa juróomi jamono ji nag nekkuñ di sëy dañoo daal di divorcé rek ginnaaw ay fan yi nga xamante ne rek moom moo xewoon moom moo amoon rek ki nga xamante ne nag moom mooy papam bi nag ab conducteur la waaye autopsie bi nag la mu daal di réaliser te médecin yi nag bu département d'anatomie nag buy cytologie bu pathologie hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff nag ñoom ñoo daal di confirmer ne xale bi wuyoo ci tëru Fallou Ndiaye ay atam toll ci juróom nag dañ koo faat ak ay paaka lañ ko jamatee ba mu mujjee ñàkk bakkanam du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngeen amaat yeneen i info